Pour hal bi mana fay mo la waxal mbinde fi mu mana waxal mbinde fi dafa yaron ay pitax
dafa yaral ay pitax pitax bu ñëwé ba minuit pitax suñu démé ba minuit muy waxtaan ak ñom muy waxtaan ak ñom ñukoy doxal seyru ñukoy doxal seyru ta mu ne ko xam sirru ba ca ñoña mo ta mu ne ko xam sirru ba ca ñoña pitax yoya pitax yoya do ta wax lu jëm ci nasu do ta wax lu jëm ci nasu dañ wax na ñom yi neen nak dañ daan wax nak ñom doxtaan ñom neen lañ daan wax moma pitax yi lañ daan wax moma pitax yi wa deug yalla xawma wa deug yalla serigne mu rewalo tawlu ko mom mune dana ci wax bu baax mune xam nga ne moom Gambie la moom moom Gambie la juddoo fa la jàngee ponkal ma bu bëm rek indi ma fii ponkal mi daal moo ko buub rek indi ko fii tabam ñëwee ci buntu jumaa ji la ko wàccee moo tax moom kenn mënu ko déranger moom daal mu ngi ci bàyyi mu ngi ci bàyyi waa ji dafay lekke mooy nga am sa muqa mu tar mu joxla sadaqa tijaan tar bi yàlla doxalul la sayru sëriñ mu ne ndax kooku mën naa dem ci beneen muqaddam mu doxal ko sayru parce que fu mu li mooy bañ mooy mu dem ci beneen muqaddam ñu ne beneen muqaddam beneen kee uruñ na ko surtout si parce que daa somb sëriñ mu ne coow yi foofu la fay bi lu ci yàq muqaddam ñoo ko yàq fay du bii lépp lu ci yàq mu xadami ñoo ko yàq parce que dañoo tënk seen mbooloo yi jàpp ne ñoom ñoo leen moom jàpp ne ñoom ñoo leen moom fàtte nañ ne mbooloo mi ak ñoom ñëpp bàyyi leen moom fàtte nañ ne mbooloo mi ak ñoom ñëpp bàyyi leen moom mu xadami li mu la jox noonu moomu ko gi nga mu xadam bi li mu la jox noonu moomu ko du xaalam du faydum du xaalam te du faydum du xam-xamam du xam-xamam xaala bàyyi ñas la xaala bàyyi ñas la xam-xamu bàyyi ñas la xam-xama bàyyi ñas la fay du fay ñes la su la mënta jëriñ su la mënta jëriñ ko fa ñukku ni ko fa ñukku nga jàpp ku la mën a jëriñ nga jàpp ku la mën a jëriñ du ko su ma jëriñ jox ko fay ñes fay ñes